auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi maa leen ziar bu wér. tey nag dañ leen bëgg waxtaanal ci ki nga xam ne mooy Zulqarnayni nag moom ay wute daa am ci moom mooy kan dëgg-dëgg, waaye li gën a wóor ne moom mooy al Iskandar al akbar, ñu koy wax Alexandre mu mag mi moom Zulqarnayni nag dafa nekk koo xam ne mu ngi cosaanoo ci ab benn xeet woo xam ne dañ leen a colonisé woon, maanaam ay jaam lañu woon. réew mi nekk seen bet moo leen colonisé woon, ñu ko daan fay ay lempo daan ko neexal. loolu nag ba nga xamee ne ki nga xam ne mooy Zulqarnayni gis na loolu nag daal koy naqari nag mu commencé nag di leen woo ci ñu gëm seen bopp te ñu booloo ànd ak moom. bu ko defee moom dina leen génne libéré leen ci googu lee tooñ, delloo leen seen àq. waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy ay mbokkam yi daal koy tere ne ko bàyyi li ngay wax, ndax lii moom bu ko buur bi déggee danañu mbugal mu mett. waaye nag Zulqarnayni moom du tàyyi wut ci chaque jour ci di leen woo pour ñu gëm seen bopp. bokkoon na nag ci ay melokaanam moom mooy ku amoon ab pas-pas la, ku dëgg woon ak gëm la, tamit ku amoon xam-xam la. nekkoon na tamit koo xam ne dafa amoon yaram, ñaari mbagg yi yaatu yi, maanaam daal ko amoon jëmm la. ci noonu nag mu commencé nag di woo ñi nga xam ne ñooy ay nitam jëmale leen ci yàlla suñu borom. waaye nag comme ni ngeen ko xamee rek, képp koo xam ne da ngay woote si lu jëmale nit ñi, ki woo nit ñi jëmale leen si njub rek, gis nga comme nañ leen di def rek, di leen reetaan, di leen balag ak yooyu noonu, daat koy dàq. xam nga maanaam Zulqarnayni ba muy woote ci mag ñi la commencé, mag ñi nag daat koy dàq. mu daal di dem nag jublu ci ñi nga xam ne ñooy jeunes yi, daal leen woo. ba mu leen woowee nag jeunes yi daal koy wuyu wooteem boobu, daal koy bëgg gëm ko, topp ko. moom nag ki nga xam ne mooy Zulqarnayni ak siiwam commencé gën di yokk nag, ba nga xam ne ñi nga xam ne ñoo ko gëm ñoo gën a bari ñi nga xam ne ñoo ko weddi. ba nga xamee ne nag ñi nga xam ne gëm nañ ko gën naa yokk nag, moom moo mujjee doon buur ci dëkk ba mu nekk. ñoom tamit ñu daal di daalante ak moom, fasante moom ak moom kóllëre ci ne danañ ko topp, te it danañ ànd ak moom xeex ak ki nga xam ne mooy seen noon bi pour mu delloo leen seeni àq. comme ni ma ko waxee woon nag sànq, mooy ne seen réew mi dafa nekkoon réew moo xam ne dañ daan fay ay lempo ñeel maanaam buur ba nga xam ne moo leen not. impôt yooyu nag dafa nekkoon loo xam ne ay nen la yoo xam ne maanaam nen or laa laan doon ba nga xamee ne nag heure fay jot na, te boobu nag ki fa nekk buur moom mooy Zulqarnayni fayut l'impôt yooyu noonu. waaye yemul ci ñàkk fay rek, ña fa nekkoon daan jël impôt yi te buur ba teg leen fa, da leen a dàq. waaye yemul ci loolu, dafa bind ab lettre ki nga xam ne moom mooy buur bi, di ko balak, di ko ñaawal, naan ko man de rendi naa ginaar gi nga xam ne moom moo daan neni or yi, lekk aw yàpp moom. fi mu ne nii nag yoruma dara lu ma lay jox. buur bi tamit xam ne moom Zulqarnayni moom ab xale la boo xam ne ab jeune la daal, bu daat koy yónnee ab lettre moom it di ko ci mbalak, naan ko yónnee naal ab bal ak ay fawukaay, mu ne ko pour nga fo ci, ndax yow ak gone nga. muy nag te nga bàyyi sa caaxaan yii, ndax yow sa armée bi nu mënti toll lu mu bari du tee man su ma bëggee yegsi si yow danaa yegsi si yow. bu ko waxee loolu, Zulqarnayni tamit tontu ko ne ko sa armée yow lu mu toll nu bari suñ dajee man ak yow danaa la gañe. léegi nag ci noonu Zulqarnayni daal di ànd ak ay partenaire am, ay gaayam, ak
jëm ca buur ba nga xam ne nag mooy buur ba leen notoon. yàlla nag daa di wàcce ak tiit ci xoolu ñi nga xam ne moo ñoo ànd ak buur ba nga xam ne moo leen notoon. ñu daal di nag ñooñu nag daal di dellu ginnaaw dem ci seen ca buur ba ne ko te nga jubóog kii nii te ngeen toog waxtaan yàgg Zulqarnayni. loolu tax buur bi daal di mer ci liñ ko wax noonu mu daal di génn nag ànd ak ay soldaaram dem nag daje ji ak ki nga xam ne mooy Zulqarnayni. waaye nag yàlla def Zulqarnayni daal leen di gañe daal di rey buur boobu noonu. léegi nag moom moo yilif suuf soosu noonu. waaye nag ba mu ko yilifee daal fay tasaare ak njub daal di ñëpp nag nekk ci sécurité mu bégal ña nga xam ne ñoo fa dëkkoon. ginnaaw nag ba nga xamee ne am na victoire boobu nag moom Zulqarnayni dafa daal di décider ci noonu mu décider nag ne day léegi nag moom day yëkkati baatub dëgg te mooy baatub laa ilaha illallah ci kaw suuf yépp. yàlla nag da koo mayoon lool te yàlla da ko mayoon ay maanaam ay man-man yu rëy yoo xam ne daanaka ba maam nga xam ne moom yegg na fi nga xam ne fa la jant bi di sowee ak fa jant bi di fenkee yépp yegg na fa ba gis ko maanaam gis na ko maanaam fa gis-gisu mën a gis-gisu nit mën a yam. muy dox di dox ba yegg ci ay joor yoo xam ne joor yu yaatu la yoo xam ne amul fu mu yem. suuf sa nekkoon nag suuf si nekk ab ban bu ñuul. mu daal di gis nag fi nga xam ne fa la jant bi di sowe foofu nag mu fekk fa ay nit ñoo xam ne dañoo ay yéefar lañ. mu xeex ak ñoom daal leen gañe. waaye ba mu leen gañe nag au lieu que mu ray leen noonu rayu leen waaye da leen a jàpp di leen laaya biir defar seeni mbir. waaye yemu ci rek mu daal di tabax foofu noonu ca place boobu noonu mu tabax fa ay jàkka ba ñi nga xam ne ñooy waa dëkk boobu daal di gëm. ba nga xamee ne nag jóge na saw mu daal di jublu penku nag nga xam ne ba muy dem nag fépp fu mu romb rek ñoo xam ne dañuy jaamu leneen dul yàlla rek da leen di woo ci jaamu yàlla. bu ñu gëmee mu teral leen buñ bañee nag mu mbugal leen mbugal mu tar. muy dox di dox ba yegg ci maanaam fa tefes ga jeexe mu continuer di dox ci joor yi siin yi mu dem ba foofu noonu mu fekk fa ay place yu yaatu ak ay montagne ak yooyu noonu yu mel noonu. ba tey mu continuer di dox ba yegg ci benn tur boo xam ne tur bu yaatu la bu nekk ci diggante ñaari montagne. mu fekk ci ginnaaw ñaari montagne yooyu noonu ay nit yoo xam ne ñuy sellal lañ ñuy jaamu yàlla lañ. waaye ñoom nag daanaka comprendre ñu woon benn langue dégguñ benn langue ndaxte ñoom dañoo beru woon ci ginnaaw montagne yooyu rek. li waraloon ñu beru foofu nag mooy dafa am ñaari giir yu daan ñëw foofu noonu yoo xam ne dañ daan yàq. ñooñu ñu ngi tudd Yaajuuja ak Maajuuja. ñooñu nag lépp lañ daan lekk te képp koo xam ne da nga daan sellal wala ngay jaamu yàlla yaay seenub noonu. loolu tax ñu daal di sàkku ndimbal ci ki nga xam ne mooy Zulqarnayni pour mu dimbali leen. ba nga xamee ne gis nañ armée bi mu àndal ak ni mu amee doole ak moom ni mu sellee ñu daal di dem nag ci Zulqarnayni daal di koy xamal ne ñoom kat tuub nañ dugg nañ ci islaam. te it ñu daal koy xibaar tamit danger gi nga xam ne Yaajuuja ak Maajuuja danger nañ ko ak yokk gi gaaw gi ñuy yokk. te it bu ñu leen arrêté wul ñu xam la ko ne bu ñu leen arrêté wul kat ñoom danañ yàq suuf si. boobu ñoom nag ñu daat koy bëgg a fay pour mu defal leen loolu. waaye nag moom mun leen déedéet man soxla ma fay li ma yàlla jox doon ma sëkk.
waaye li may sàkku ci yéen nag mooy ngeen dimbali ma pour ma tabax benn barrage boo xam ne dina baaree Yaajuuj ak Maajuuj mooñ ba Maajuuj ba duñ mën a yegg si yéen. ci noonu mu daal leen digal nag ñu commencé di digal ñu commencé di dajale li nga xam ne mooy feer yi. mu digal tamit ñi nga xam ne ñu ingénieur yi ñu daal di natt diggante ñaari montagne yi ak kawewaay beeg yooyu noonu. mu digal ñi nga xam ne mooy liggéeykat yi ñu gas fondement bi ci suuf si. mu teg nag ay morceaux fer ci diggante ñaari montagne yi. mu teg boole ci tamit li nga xam ne mooy ay matt ak ay këriñ ak yooyu yëpp ci biir. ci noonu nag ñu koy tabax di ko tabax ba affaire bi kawe ba nga xam ne daanaka ñaari Yaajuuj ak Maajuuj ñoom mënatuñ fa yegg si. ñu daat koy nag taal nga xam ne lépp dañ ko mujjee taal muy tàkk di jëf-jëfi. waaye nag saa yemul ci loolu waaye da caa dolliwaat li nga xam ne mooy përëm bi la si sottiwaat affaire yi gën a tàkkati nag xam ne barrage boobu dafa dem ba daal di doon barrage bu mag a mag a mag boo xam ne Yaajuuj ak Maajuuj mënatuñ koo bëtt di ko jàll. ba ci loolu nag moom Zulqarnayn daal leen wax ne lii de moom sama xéewalu yàlla la sun borom rek. mu daal di sant yàlla ne lii nag xéewal la boo xam ne yàlla moo ñu ko defal. mu tegal leen ci tamit ne Yaajuuj ak Maajuuj nag dinañ bëtt maanaam barrage boobu noonu. waaye nag loolu moom saa yu soobee yàlla rek ndax Yaajuuj ak Maajuuj chaque jour ñu ngi jéem a génn waaye nag daa soobagul yàlla mais saa yu soobee yàlla dañuy génn foofu noonu. waaw bu ko defee fi ngay tëjee nag mooy lu tax ñu tuddee ko Zulqarnayn ndax Zulqarnayn du tur waaye ab tàkkantal la. waaye nag daa am ay wax yu wute te bari. léegi nag ñun dañ see tànn ñeenti wax rek. bi si njëkk mooy ne moom dafa nekkoon koo xam ne daa ñëwoon ci ab xeetam di leen woo ci jaamu yàlla. ñu damm benn béjjënam ñu damm béjjën ndeyjoor mu dee yàlla daal koy dekkalaat. mu ñëw di wootewaat ñu damaat beneen béjjënu càmmoñ bi mu deewaat yàlla daal koy dekkalaat ñu tuddee ko Zulqarnayn. ñeneen ñi ne déedéet li tax ñu tuddee ko Zulqarnayn mooy dafa dem na ba yegg fa jant bi di fenkee ak fa jant ba di sowe yépp. ñeneen ñi ne déedéet li tax ñu tuddee ko Zulqarnayn dafa daan sol benn mbaxana boo xam ne dafa amoon ñaari béjjën. ñeenteel bi nag ne li tax ñu tuddee ko Zulqarnayn mooy yàlla sun boroom da ko joxoon xam-xamu zahir ak baatin. kon bu ko defee lii nii rek lañ jotoon a recherche ci ki nga xam ne mooy Zulqarnayn. bu soobee yàlla bii di ñëw danañ waxtaan ci ki nga xam ne mooy Seydina Suleymaan alayhi salaam. wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.